jaarale ko ci yoon wa yàlla rëdd day daal di doon ak jaamu yàlla nga di ci am tiit. Waaye saa boo ko génnee yoon woowu day daal di nekk bakkaar bu mag boo xam ne bii bakkaar bu fés bu rëy lay doon, te itam day indi ci nit ñi koy def ak ci société yi ñu koy defee ay xeeti sobe ak ay xeeti lëndëm ak ay xeeti problème yu bari lool yoo xam ne day jafee résoudre. Teet seytaane da koy daal di jël jote góor ak jigéen gu sellul, su boobaa seytaan da koy jël def ko uti def ko ak fett wala fetal boo xam ne gi da koy tiire ci xolu jullit bi di ci rey lislaamam, di ci saltel ak laabam, di ci tasaare ay lëndëm ci rëkk bi ak société bi, di ci tabax tam ay miir yu dox diggante jullit bi ak yàlla. Benn waykat bu dëkk ci réew mi loolu moo tax muy wax naan wattul mandaw su rafet, su dee taxaw ci sawet jógal ca kaw ne bërëb tey muslu seytaane. Seytaane ne moo di ak xalaam te ne du ca moy. Seytaane daanaka dootul sàcc day daan. Daf ñuy nettali benn xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni seytaane iblis nee na fettam gi nga xam ne fetalam gi nga xam ne kum ci diir jam la mooy jigéen. Kon relation sexuelle wala jote góor ak jigéen bu génnee yoon yu ko yàlla rëddal day daal di nekk ñaaw-ñaaw bu rëy boo xam ne kenn ko sàggane. Tey ña koy def yeewu ñu yërmande, yeewu ñu ko leen ñeewante ndax loolu yàlla wax. Su boobaa itam la nga xam ne moo taxoon yàlla amal relation boobu, ndaxte bu leen fàtte ne relation diggante góor ak jigéen yàlla ko amal. Ni tubaab bi amale microbe bi la yàlla amalee relation diggante góor ak jigéen ngir hëdëf ngir but bi ba taxoon yàlla am relation boobu nag day daal di dàqu soo xamee ni bii jàddal nañ ko yoonu yàlla. Boole koog indi ay lor yu bari lool ci société bi, lor yu rëy lool ci société bi, yenn lor yi ci vie individuelle, yenn yi ci vie sociale, yenn yi ci dund ruu, yenn yi ci wérgu-yaram, yenn yi ci wàllu éducation, yenn yi mu ngi ci wàllu économie, ci wàllu social, ay problème yu dul jeex moom lay indi. Te aajuwul ñu tudd lor yooyu. Lor yooyu nga xam ne jote góor ak jigéen gu sellul moom lay indi aajuwul ñu di leen tudd, aajuwul sax ñu di leen xam. Am na rek benn boo xam ne buñ ko ci xamee mu doy, boobu mooy ban moo dina yàlla da koo bañ te da koo tudde faaxisha, da koo tudde yoonu aminu doom bu ñaaw. Dem leen ca suratul Isra surat 17 aya 32 su borom yàlla nee na wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Yàlla nee na bu leen jege njaaloo, njaaloo ñaaw na lool te itam yoonu aminu doom bu bon la. Mbokki julit ñi lii rek moo tax yàlla teg ay législation ak ay atte yoo xam ne ñëw na ci ay aaye alquran ak ci hadis, te dara taxul atte yooyu jóg lu dul sàmm société bi, sàmm nit ñi ci crime boobu ñuy wax njaaloo, dimbali bakkani nit ñi ba lu leen di xiirtal ci njaaloo ñu mën caa mucc. Te atte yooyu nga xam ne moom la alquran ak sunna indi tëral ko, te da nga koy tëral jublu wu ci xatal nit ñi, jublu wu ci dara lu may aar leen ba duñu njaaloo, aaral leen seeni xol ak seeni bakkan ba luy waral njaaloo du ca rot. Atte dinaa ci tudd fukk. Awalan yàlla fi mu tàmbalee mooy dafa xaraamal njaaloo, gis nañ ko ci aaya ji waxoon léegi. Ñaareel ba yàlla dafa wut ab yar bu wax ne nañ ko teg ku njaaloo. Ñetteel ba suñ borom yàlla dafa ni góor nay moytu jàkkaarloo ak jigéen seeni bët di ñeent, ndegam jigéen ji du sa jabar du sa mahram. Jigéen tam nay moytu jàkkaarloo ak góor seeni bët di ñeent, ndegam góor bi du sa jabar ak ndegam góor du sa jëkkër du sa mahram. Ñeenteel bi mooy suñ borom yàlla sant na jigéen ñi ne seen toilette yi nañ ko dencal seen jëkkër. Jigéen sañ naa toilette waaye na ko dencal jëkkëram, bu mu toilette mu génn ci ndadd mi. Juróomeel bi mooy suñ borom yàlla soññi nañu ne ñi amul jabar ci góor ñi ak ñi amul jëkkër ci jigéen ñi soññi na jullit ñi nañ leen dimbali ba ñu mën a sëy. Yàlla nee na nañu dimbali ñi amul jëkkër ci jigéen ñi ak ñi amul jabar ci góor ñi ba ñu sëy.
juroom bennel bi mooy yàlla tere na ku am sa xale bu jigéen di ko xiirtal ci wutu far. Juróom-ñaareel bi yàlla xiirtal na yonente bi xiirtal na xem mem loon a góor ci ñu takk jabar, ndax jigéen moom ginnaaw du jóg wuti góorey wuti, moo tax yonente bi alayhisalatu wassalaam ci ndigal suñu borom yàlla mu xiirtal góor ñi nañ takk jabar. Juróom-ñetteel ba moo di ñi nga xam ne ay jigéen lañu te amuñu jëkkër ak ñi nga xam ne ay góor lañu te amaguñu jabar, yàlla nee na nañu góor góorlu ci jéem a muñ te jéem a maandu te rikkawaay bu ñu dem di topp seen bakkan bay am relation sexuelle bu tegewul ci kaw sëy. Ba noppi indil nu ak garab, garab goo xam ne waxambaane wu góor woo xam ne ngóoraam da koo lëjal te amul xaalis bu ñu takk jabar, indi na islam indi na garab goo xam ne gi mën naa wàññi ngóor a googa. Ba noppi xiirtal ne nañu fexe ba can yi woyof, ndax can yi bu woyofee xale yi mën a takk jabar, bu woyoful bu yëf yi jafee xale yi boo sàgg dañu njàbbi yoon. Juróom-ñeenteel bi mooy yàlla terame jigéen ñi li ñuy wax sufuur. Sufuur mooy sayaram ne ci biti ak xeetu nekkin wu mu doon. Tere leen tabarruj, tabarruj mooy toilette génn. Yàlla am aw yoon wu mu tëral ne yaray jigéen nii la ma nii la war a mel. Yaray jigéen dafa am nu alquran ak sunna tëral ne noonu la war a mel. Fukkeel ba moo di yàlla tere na jaxasoo diggante góor ak jigéen lu dul jaxasoo goo xam ne gi dafa munta ñàkk. Tayit yàlla tere na góor guy fab loxoom di ko nuyu ci jigéen. Yàlla dafa bëgg góor buy nuyu jigéen na wax asalaamaaleykum, jigéen buy nuyu góor na wax asalaamaaleykum, waaye góor bu jox loxo jigéen, jigéen bu jox loxo góor. Fukki attee ngoo ko islam tëral te jublu wu ci lëjël nu jublu wu ci dara lu weesu, bëgg na fegal musiba yi mën a bàyyi ko ci relation sexuelle wala jote góor ak jigéen gu sellu. Atta yooyu yëpp ngir ngeen xam ko dinaa indi ay aaya ak ahadis yi di ñëw. Man ngeen a dem ci suratu Nour, surat numéro 24 aaya 30 ba 33. Suñ borom yàlla ma ngay wax naan bismillah arrahmaan arrahim qul lil mu'miniina yaghuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum dhalika azka lahum inna allaha khabirum bima yasnacuun وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Suñ borom yàlla day wax ci alquran suratu Nour numéro 24 verset numéro 30 ba 33 muy wax ak yonent bi ne ko yow Muhammad waxal jullit ñu góor ñi ne leen nañu sajj seen xef bu ñu xool jigéen judul seen jabar, tayit nañu moytu nañu ab sàmm te aar seen pëy bu ñu njaaloo, loolu moo gën a sell. Yàlla kat xam na li ñuy def. Tayit waxal jullit ñu jigéen ñi ne leen nañu sajj seen xef bu ñu xool góor gudul seen jëkkër, te itam nañu aar te sàmm seen pëy, tayit jigéen ñi bu ñu génn seen toilette ndare la feeñal boppam mëne su ko nëbb, te itam jigéen ñi bu ñu muuroo baatu mbubu faw mu defal aslëf ci fii, bu ñu muuroo
nañu wàcce muuraay gi muur ci li naroon a feeñ ci baatu mbubb bi. may wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihin, nañu muur loolu te itam seen toilette buñ ko feeñal mukk du ko kenn gis lu dul seen jëkkër xanaa ak seen maxram, lama ne seen baay, seen doom, seen doomi jëkkër, seen seen mbokk seeni càmmiñ, seen doomi càmmiñ, seen doomi mbokk yu jigéen, seen mbokki jigéen, ma nga wax wala seeni seeni jaam yoo xam ne ñoo leen moom, wala góor goo xam ne gi amatul soxla ci jigéen, wala xale boo xam ne xamagul dara ci mbirum awra. tayit jigéen ñi bu ñu dem mukk di yëngal seeni tànk ngir bëgg seeni teqal ma yëngu ngir feeñal seen toilette bi, maanaam bu ñu def lenn luy wone seen toilette ak seen taar, te yéen ñëpp yéen julit ñi góor ñi ak ñu jigéen ñi na ngeen tuub, na ngeen tuub yéen julit ñi ndax ngeen mën a mucc. te itam ñi nga xam ne dañoo sëyul ci seen biir na ngeen leen takkal ñu sëy, te maye leen ñu sëy, na ngeen leen maye ñu sëy. te itam na ngeen xam ne su fekkee dañoo ñàkk ba amuñu, yàlla mën na leen a woomalal ci ngëneelam, yàlla ku yaatu la, ku bari xam-xam la. ñi nga xam ne amuñu lu ñu takke jabar nañu maanu ba yàlla may leen alal ju ñu mën a takke jabar. suñ borom yàlla continue di wax ne bu leen forcé seeni xale yu jigéen ci bixa, ci maanaam wut ay far. su fekkee ne ginnaaw xale yu jigéen yi dañoo war a maanu, ñoo ngay jéem a maanu bu leen dem mukk di leen xiirtal ci wut ay far ndax rek bëgg àdduna. jigéen da nga xam ne gii daa wéet ak doomam ju jigéen naan ko yow sam yow doo am dara, yow sama rabu góor yi faalewuñ la, xanaa ndax ba mu koy wax loola daa bëgg, daa bëgg xanaa bu xale bi góor bi ñëwee buy dem bokk ko ñaari téeméer. loolu moom la jégg naa moom la jigéen ñi tuddee ñaqu bootaay. loolu la alquran di bañ, mu ne bu leen xiirtal mukk seen gone yu jigéen ñi ci ci njaaloo li tabtaxu wa arabal xayaati dunia, ngir du ci sàkku poñetum àdduna. képp koo xam ne kii forcé nga leen ca, boo ko tuubee yàlla mën na la koo bal. aaya jooju mën nañ cee génne juróom-ñeenti xeeti ndigal. bu njëkk bi mooy góor na saj ju xefam di moytu ne jàkk jigéen, borom garaam bu weex bii ci sama kanam takk montre bu xonq bi ni ma ko ne jàkk, mu ne ma jàkk, yàlla day bañ loolu diggante góor ak jigéen su nekk duñu ay jëkkër ak jabar. diggante góor ak góor waaw, diggante jigéen ak jigéen waaw, diggante jëkkër ak jabar waaw, waaye diggante góor ak diggante duñu ay jëkkër ak jabar déedéet. loolu mooy ndigal bu njëkk bi borom asamaan ak suuf mooy joxe ndigal. ñaareel bi mooy nañu sàmm seen pëy, bu génn góor njaaloo, bu génn jigéen njaaloo. njaaloo bakkaar la bu mag, bakkaar la bu bon, te ndax xawma ndax mbokki jullit ñi xam nañu ne njaaloo ñaaw na ñaaw goo xam ne ku ko mos a def benn yoon def na njaaxum gu rëy, yàqal nga sa bopp lu rëy loo xamut. am na ay xeeti jege yàlla. luy tax nit a jege yàlla, jaamu ko, sellal jaamu ga, jaar ci alxuraan ak sunna. ku gën a góor ci loolu nag yaay gën a jege yàlla. am na ay xeeti jege yàlla yoo xam ne, am na ay dëgëre ci jege yàlla yoo xam ne ku xas ba njaaloo ñàkk nga ko fur dootoo ko am, xanaa yow ko féete suuf. ndigalal ñetteel li mooy jigéen ñi bu ñu génn seen taar, jigéen ne nëbb toilette am nare ñi nga xam ne ñoo ko war a gis, te mooy ñooñu wax ay maxramam wala jëkkëram. ñeenteel li mooy jigéen bu solo na suturaal mboolem boppam ba kawar gi dara bañcee feeñ, te lam koy suturaale ba mu yem képp ci bopp bi, waaye na wàcc muur doq gi muuraale baatu mbumi, baatu mbubb buy dugg ci baat fu muy jaar ba ci bopp bi. bopp bi ndax gënta yaatu loos wi gën a yaatu googu moo tax mbumi ak te faw day def des woowu la yàlla bañ mu feeñ ci jigéen. moo tax moo ne li muy suturaale kawar gi na ci muur des woowu. moo gaa ñi atte yooyu ndax noo ngi koy doxal ci réew mi. loolu juróomeel la. mooy jigéen ñi bu ñu dem di yëngal seen tànk mbaa seen loxo wala seen benn cër ngir lam nëbb ci seen i toilette ñu xam ko. juróom-benneel bi mooy yàlla neenu ñëpp nañ tuub ndax kat ndigal yi jaaruñ ci. juróom-ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ay góor lañu yu amul jabar ak ay jigéen yu amul jëkkër nañ leen dimbali ñu sëy. juróom-ñetteel bi mooy ñi mën a gule sëy ndax amuñu nañu maandu. juróom-ñeenteel bi mooy bu génn jigéen
dem di xéetal ab doomam ju jigéen wala xaleem bu jigéen bu mu yor ci këram di ko xéetal ci ay xale yu góor ndax bëggu xaalis. Juróom-ñeent ndigal yooyu yëpp ñu ngi ci jënd ay nuur ji. Man nag li ma jaaxal Sénégal dafa mel ne dañoo wax ne jigéen ju am jëkkër moo war a muuru wala sax moo war a musóor laay wax. Sénégal muuruwul, Sénégal muuruwul. Tamit li ma jaaxal mooy daj gi, daj gu mu daj dëkk yëpp, place yëpp. Wax dëgg yàlla dafa daj dëkk yëpp. Ndakaaru soo jógee Ndakaaru foo ciy teg Tëngëj, Ndakaaru Tëngëj, Barñi, Thiès, Thiawan, Ngaye Mexe, Fasture, Daaru Musti, Thiawan, Kaolack, dëkk ndar dëkk yëpp yëpp a ci maasu ci bàyyi jigéen ñi bàyyi seen yaram ci biti. Te lii di aaya bu doon risala ko wax nga ne man gawma risala, bu dee Abdoulaye Cissé ko wax nga ne Abdoulaye Cissé bala puy da. Waaye lii moom alquran la, lii alquran la joo xam ne li ñu gën a doy waar mooy danu koy jàng waqaf bis bu nekk. Bis bu ne ngay jàng waqaf am sa jabar am sa doom ju jigéen mu bàyyi yaramam ci biti nga xam ko. Xam la xaw ko ndax xamul nu mu doon sax, kenn xamul ni mu la ko tuddee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ci xadis boo xam ne Bukhari moo ko solo, yaa maachara alshabab man istataa minkum albaata falyatazawaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfard wa man lam yastatia fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wida. Yonent bi nag foofu xale yu góor yi lay waxal, xanaa ak mag mu góor mu yor atab xale bu góor tamay mag mu góor mu yorul jabar. Nee na yéen xale yi ku ci mag góor na nga takk jabar. Mag góor mën a am doom te koo jabar xanaa bu ngooree ngay wër ci kër xale yi jigéen di waxtaani rek suñu nuyee nga dem tër yi loolu ak njaafum la. Xale bu ci mag góor yëg ci sa bopp ak ngóor a takkal jabar loola moo la gën a mën a dimbali ba nga mën a sajji saw xef doo xool jigéen. Yàlla aramalul xatalul jigéen ji ngay xool déedéet. Yàlla bu leen def ni mu ko day gêné xale yu jigéen yi, xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi, wala di leen a bëgg a tere bànneex bi ñuy am ci loolu déedéet. Da ko discipliné rek, te lu nekk dañ ko war discipliné. Yàlla dafa bëgg xale bu góor bi ubbi bëtam xool ci réew mi ba gis xale bu jigéen bi toj xolam mu takk ko téye ko ca këram lu mu ci def muy tuyaaba. Loolu yàlla bëgg. Nee na loolu boo ko defee dana la dimbali ba doo génn ci biti di xool ay jigéen. Tey moo la gën a mën a dimbali ba nga mën a aar sa pëy. Mu ne nag ku ko ci musul koo xam ne ki da nga amagul loo takk jabar maa ngi lay dénk koor. Yonent bi ne na xale bu ci mat góor jigéen ñi lëjël ko moom bëgg naa bàyyi njaaloo waaye da koo tëg. Te wallahi ku doon seet gone yi am fukki at ak ñaar ci Ndakaaru te mosa njaaloo limb de kenn doo xam nu mu toll. Man yaakaar naa ne way jur yi ci Ndakaaru xamuñu li seen doom yi nekk ci Ndakaaru. Fasture laa nekk diggam ak fii di ñaari téeméeri kilomètre. Yaakaar naa li ma ci xam way jur yi xamuñu ko ci ndax dama koo seet. Ku doon seet xale yu ndaw yi de damaa génne leen ñi am ñaar fukki at ak fanweeri at ak ñooñu waxuma leen. Xale yu ndaw yi laa wax ñi ci am ay coro njaaloo ci ku doon seet nu mu toll ci Sénégal gii ngeen xam ne réew mi yàqu na yàqute gu rëy. Te ku tiitut da ngaa yëgut li xaw wala moo tiitukaay. Waaye yonent bi ne ku ci mat góor takkal soo munta takk waaye jéemala maanu sa dimbandikool koor ndax koor dana wàññi xadat jooji. Xadis bu Bukhari moo ko solo. Ngir suñ borom yàlla bëgg gum lu bëgg a jëñal musiba ak ay aw ay li mën a bàyyi koo ci jigéen ñi buñ dee jotee ak ñoom jote gu sellut. Góor bu jotee jigéen jote gu sellut waxoon nañ ne dafa am ay bon bon yu bari ci bàyyi koo. Ngir yàlla bëggum nu bëgg a fagal bon bon yooyu moo tax mu tere jigéen ñi bàyyi seen yaram ci biti tere leen tam toilette di génn. Moo tax ba islam buñ delloo ci alquran ak sunna dajale li ñëw ci ay aaya ak ci ahadis te jëm ci colk ak jigéen daa ñu mën a gis juróom-ñetti mbir juróom-ñetti chart yoo xam ne moo war a daje ci yëre jigéen. Kon nag képp ku fi nekk tey jigéen na nga déglu juróom-ñetti chart yooyu ndax daje na ci li nga sol. Képp ku fi nekk tey góor te bàyyi jabar ca kër ga wala xale bu jigéen boo xam ne yaa dog ab atteem na nga déglu juróom-ñetti chart yi nga xam ne moom lay yàlla santaane mu daje ci colk ak jigéen. Bu njëkk ba mooy jigéen la muy sol na daj aw yaramam lépp
ludul kanam gi ak kelli lolay itam la tay dalil lañuy tektal moy hadith bo xamne abu daud moko netli jele ko ci aisha radhiyallahu anha muné inna asma bint abi bakr radhiyallahu anhuma dakhalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa alayha thiyabun riqaq fa'arada anha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qala laha ya asma ان المراه اذا بلغت المحيض لم يصلح ان يرى منها الا هذا واشار الى وجهه وكفيه هو وخني عائشه ننا اسماء دوم ابو بكر اسماء ما عائشه اسماء دفا ما سونا نيو في كير يونس بي صلى الله عليه وسلم فك اسماء مني سول اي يري يراخ اسماء دفا دغسي في كير يونس بي fak yonent ba nga tok ci nebi asma dugusi ak ay yere yu yarax yonent bi mu ne pem beutam yam ci asma dafa du moyu ne ko asma jigen su maté mukallaf su xasse maté gis regal du jaado ci ñi gis ci yaram dara luddul li ak li dal di joxani dal di juñu kanam gi ak tanxi hadith bobu noko deg na ñun ñep jigen so xamé ni matna gis regal regal moy dara joju jigen di gis karweer wu nek ban age la ko xale jigeen di gis nonu ma sañ dimbilé wala ñuko fi xam rek ci ci gëna bari ñaata at la xale bu jigeen di am tam li gis ragal juroom ñent at ha 13 ans fu ka tan ñet yoonte bi neena jëpp jigeen di nga xamne ji jot na gap ragal ha yoonte bi neena jëpp jigeen di nga xamne ji jot na gap ragal dara wala tula fenc yaramam ludul kanam gi ak tangi gaa ñu ndax hadith bobu wa senegal ñu koy doxal dana bay dana gantu ala kulli hal lolu moy hadith sat bu ñeek bi kon sat bu ñeek bi téré jigen moy na mur yaramam lepp bam def kanam gi ak tangi bu ñaarel bi moy jigen ji limi sol ndem day genn bu mu don toilette manam jigen bu fekke ne bi mi ngi ci bir kërëm ak jëkërëm sañna toilette nu mu ko neexal yalla terewul jigen ni ñu sonu len neex de yalla xatlu jigen ni de dafa discipliné dafa bëgg jigen ji moddu dog bu ko soof ak lu mu seytane seytane naka sol waye naka sol jikeram nak bu ko solé ab jaam bur fitna té bayiko ak yuppaté motax ba mbumu rafet mo xamné toilette la mom ci bopam mbumé kessé toilette la bu ko bu jigen genn ak mom lola yit nong koy jëlé ci aya ji ñu gisoon légui suratul nur wala yubdina zinatahunna yonent bi neena buñu genn sen ta batay ci suratul ahzab muy saral sal surat numero 33 batay verse numero 33 sun borom yalla wax ne wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati alula mune yeen jigeeni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeen jigeeni julit ni ni ngeen sax ci sen nek ni ngeen sax ci wala fi dañu wax ne wala fi dañu wax ne li gën ci jigen moy yes ci montar li gën ci jigen moy yes ci montar li gën ci jigen moy foko bayyi bo ñewé fekk ko fa li yes ci montar moy foko bayyi bo ñewé fekk ko li yes ci jigen moy li gën ci montar ndox jigen ni buñuy toilette di gën tok leen ci seen biir neegi te bañu def tabaru xana ko am soxla su farato nga dem nga solo cholo wi l'islam genn doxé ko lolé ken bañuko wayé nak toiletu ba jek di wër ci bureau yi rek bureau bi nga def na am dara am yoré di ñaan ay 3000 francs ay ñugo pass tax rek wax deug yalla goor ñi amna ci ñu nga xamna ñi buñ bëggona maani dañu son ndax suñu mbokk jigen ñi dañ no xawal ak loowa suñu balma ak wayé lol do lay ci goor ñi itam do lay ci goor ñi ndax té bu jigen ji moy yalla yow goor gi bul moy té amna lo xam amna bëd bo xamné boko xolé jigen rek mu bok wala fi nénañu ponkal bukki bu yabé ponkal ci doxine wala amna ay goor ño xamné jigen dina séti mukk gep goor go xamné do séti jigen mukk jigen dina séti mukk waye goor ngeen gis jigen séti ko rek ma fina séti jigen dama don lim juroom ñetti mbir yi wara dajé ci lu kayu jigen bu jëk bi moy na mur yaramam lepp yonent bi ko wax ñaarel bi moy bu mu don toilette ndem day genn alquran ko wax ñettel bi moy bu mu don lo xamne dafa yarax nak hadith ba nga xamne
مسلم موكو صلو جلكو تي أبو هريرة رضي الله عنه منه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صنفان من أهل النار لم أرهما قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا يوجد من مسيرة 500 عام مسلم موكو صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم نينا أمنا ناري خيتي نيت يبقى سما خيتوي تجيس قملين waye ci wa safara lañu bok ñaay xet nit ñoñe kenn ku nekk ci ñun goor ak jigen na deglu ba xam ba bokku ca bu ca bokke mu jema ndaw legi ci bi ngay ami tank yaant mi neena amna ñaari xeti nit yu bok ci wa safara gisa guma leen wenn wa ay gaay lañu yor ay yar yu melne geeni nak di ci door nit ñi yar bu melne geeru nak xala ndax moy ab malagul wala lif diko door ab julit bo xamne waxul lumay rabbi allah ñaarel ba moy jigen ño xamne daño solo ba nopi rafle jigen ji solo ba nopi rafle mo jott jigen moy jan moy kassal khartoum ba ngane jak khartoum ba se ba jall gis ci ceba gis ser ba gis bir ba dafa yara wala musallu ne ñedd ci yaram wi weñ yi feñ bir bi feñ ndigli feñ ñek kay yi feñ dafa séré lolu lepp day indi fitna rek aw jigen bu wété jëkëram tej buntu ba wacce rido ba nasul lu ko sok ginaaw kenn ñewul waye nak bo dé genn ci biti way yara xal bi ak séré bi nak lo djublu yenen tibi neena jigen ñooñu dañoo solo te rappelé te dañoo jeng nañuy solo jaarale wuñ ko ci alcorane ak sunna tay dañuy jenglo aw goor jigen ji mel nonu faaw mu jenglo goor gu saggan go xamne gi mo bakkaram da ko nat goor go xamne gi sheytaan ak bakkan dañ ko war di dañal su ginné ci mbeddi mu dañé jigen ju solo jek ah mais yi daanu ci gannaaw iri yara xel mi bu ci dem do ko tay tax té mo na bu fekkone ni goor gi jëfëli ko na ndigal té moy baña xol kon tax mu tané way ginaaw yow faaw nga xol jigen ji tam faaw mu woné ñaaxum day am té na ngeen xamné doomi ñaalo ji ngeen gis ci xol la tambalé won doomi ñaalo ju judd rek ci xol la tambalé won la sha'ar ba wax nawratun fabtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u neena dajé ba doomi ñaalo juddo ma nga tambalé won ci nga xol ndaw ci mu xol la sama jigen sama chammi na nga def nawratun nga xol ko mu xol la fabtisamatun nga muñ ak ne xol sax bok goor gi xawa am caractère wala ndaw sax xawa am caractère ba bu ci ba bu di ñenté fekk goor gi chaaxaan nekkul ci ndoxum kanamam yegone jigen xamna goor go xamne chaaxaan nekkul ci ndoxum kanam te goor it xamna jigen jo xamne chaaxaan nekkul ci ndoxum kanamam wa nak bu fekke ndoxum kanamam ndaw fi chaaxaan da cey ne mu fen ci reewi ni fen ci xolini bi goor gi saggan da koy daldi re mu re ko fabtisamatun fa salamun daldi nuyo allo sa bonjour nuyewini wi wi gëna bon nuyewini nasara nga kuma wi gëna bon fa kalamun ngeen waxtaan wax na nga def man xawma ne ci ndëg ci kan duway fa maw'idun dana fa ñew bu ngolé faliqa'u bu ngone bo dewe hay xam buñ ca tege juroom ñent wer ñu na waaji di diral nako ngent lu xumbu ragalo yalla ruso lo lepp mi ngi bayiko ci jigen ni